asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar bu yees bokk na ci kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko moom dañ ko daal di def tête de liste bu Yewwi Askan Wi jëm ci législative yi ñu dëgmal waaye nag moom dafa daal di xamle ne loolu àndu ca benn yoon ndax moom dafa waxoon ni du def cumul de fonction maanaam du boole ñaari poste ba noppi nag mu xamle ni it moom fële mu nekk ca Ziguinchor poste ba mu fa yor rek doy na ko sëkk ndax dafa bëgg daal di gën a occupé wu ci li nga xamante ni mooy difficulté waa Ziguinchor di jànkonteel ngir mën koo faj waaye nag ñii di leaderu Yewwi Askan Wi ñoom dañ ci opposé wu daal di lànk ba tëdd ci suuf ne ko loolu du ci dal ndax yaay doon suñu tête de liste ci législative yi ñu jëm ba noppi kat dañu laa soxla fële ci assemblée nationale ngir ngi teewal ñu fa lii nag kii di Habib Sy moo ko xamle ba noppi kat ay patriote daal ci tegle ko fi mu ne nii daal moom moo sa bopp waa réew mi ñoolu moom kon nag da ngay xam ne fi mu ne dangaa nekk patrimoine national kon ñun dinañ def lépp lu ñu mën ngir nga nekk tête de liste foofu noonu. ci leneen li ñuy àddu mi ngi ñeel kii di Aïssatou Faye di doom ci Mansour Faye moom Aïssatou Faye nag dafa def benn reportage ak ñii di waa BBC News Afrique ci reportage bi nag muy xamle ni moom daal dafa yor benn ferme te ferme bi fi mu ne ñu koy évaluer à des centaines de millions de francs CFA. waaye nag li jaaxal internautes yi rek mooy moom Aïssatou Faye fan la jëlee boobu fortune moom nag xamle na ni bi muy départ daal fukki nag la yoroon te mujjantal gi daal mu développé ba mu yegg si fii tey. waaye rek moom yemu ca moom Aïssatou Faye dañoo daal di retrouver benn document tey boo xamante ni dañu ciy gis turam moom ne moom benn kër bu nekk à côté te kër gi ñu ngi ko évaluer à 100 millions de francs CFA te ci kër gi kat moom da koo fay comptant maanaam doo loo xam ne dañ koo lepp waaye da koo fay xobet loolu nag jaaxal ñu bari ñuy laaj ci alal jooju fan la jógee ak Aïssatou Faye en un temps record nan la fi mën a nekkee millionnaire. beneen xibaar bi mi ngi ñeel kii di Cheikh Omar Diagne nag moom gannaaw ba ñu ko arrêté ci fan yii ñu weesu ndax dañoo jàppoon ni da doon saaga ki nga xamante ni moo di Djibril War bañ ko jàppee ba léegi nag ñii di société civile bi boobu ba tey ñu ngi doon déglu waaye tey dañoo génn dal def ab sortie xam le ni dañuy waajal ab marché bu rëy marché bi nag ñu ngi koy waajal samedi bii di ñëw di le 13 avril di Guy Marius Sagna nag xam le ni marché boobu nag day nekk benn avertissement pour président Macky Sall ndax lii ñëw moo gën a nar a tar ndax bis buñ ko bàyyiwulee ñoom danañ dal di jalgati yoon fexe ba Cheikh Amadou Diagne moo am liberté ñi xam le rek ñoom dañoo jàpp ni Cheikh Amadou Diagne dañ ko fa téye injustement ndax deful lu dul xeex li nga xamante ni mooy wàllum góor jigéen ci réew mi loolu rek tax ñu téye ko waaye du leneen